asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla ju seen sala salam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi tey dañu ñëw si la transpiration excessive ñu koy wax hypersudation maanaam ñi nga xam ne dañuy ñaq bay bul ndax bari na ay interpellation ma jot si côté boobu ñoo xamante ne ñaq def leen sonal te bëgg nañ si ay tegtal bëgg si ay solution waaw xam nga ñaq nag lu normal la si nit ndax glandes yi koy yi sécrète ndox moomu ñu ngi leen tuddee les glandes sudoripares glandes yooyu dafa am ay zones yu ëppee mooy si tànk yi catu loxo yi poqtaan yi diggante tànk yi muy leen ak jëbi foofu la ñu ëppee te ñoom dañu relier wu ak yuur gi cerveau bi kon lu bees phénomène bu bees bu dal sa yaram rek bu ñëw sa yaram rek daf leen daal ñoom directement day laal glande yooyu bu leen laalee rek glande yi commencé sécréter ndox boobu di ko génne. moo tax soo stressé am na bu ñu stressé rek wala ñu tiit rek dañuy ñax si saa si c'est parce que phénomène boobu si yuur gi lay dal yuur gi su ko defee yëngal glande yooyu ñu commencé génne ndox moom. bu ñu defee sport aussi bu ñu ñax moo koy tax bu ñu tiitee ñax suñuy liggéey ñax c'est parce que glandes yooyu ñooy génne kon ñax lu normal la si nit léeg-léeg nag mu ëpp mais rôle am mooy réguler la température corporelle fexe ba sa température yaram boobu du yéeg du wàcc ndax ñax woowu moo koy régulateur la lu mel ni réguler rek bu ëppee mu wàññi ko bu wàññi ko mu xaw ko yokk tuuti loolu kon lu am solo la ñàq nag si nit dina gêner waaye amul vraiment benn jafe-jafe mën a jur li bon kañ mooy ñàkk parce que am na ñoo xamante ne dañuy utiliser ay antitranspirant pour di bloquer ñax woo ba du génn mais xam ngeen loolu mën na jur jàngoro li war a génn ñax yi war a génne ko day am salte yu mu génn waale mais boo ko bloqué sa yaram ba génnul bu yàggee fa mu toog noonu mu jur fa jàngoro kenn xamul ndax ko leen cancer ween ni muy sosoo ak ni mu jigee poxotaan yi kenn xamul ndax li koy sos loolu si la bokk surtout que antitranspirant yooyu chlorure d'aluminium lañ koy liggéeyee te chlorure boobu mën na fàtt poor yi su ko defee ñax bi dootul génn mën na jur jàngoro ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax mag ñi nag daanañ joxe ñaari solution benn bi mooy xobu fuddën garab ñuy wax le Lawsania inermis muy fuddën daanañ jël xob bi di ko baxal di naan kooku dafay wàññi ñax mais ki ëmb mënu ko naan jigéen boobu du naan xobu fuddën mais ki dara jotul mën na ko naan xasum guy ñu koy wax Ladansonia digitata guy boo ko amee di ko baxal di naan boo da ngay jël juróomi xas yi nga baxal ko si litre ndox juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo yooyu dafay wàññi ndox moomuy génn mais ñaq moom ala kulli alin mënul ñàkk si nit ñëw si question ni ñeen di tey ku njëkki daal ulcère la am di laaj solution wutal jinjeer ak lem boo jëlee jinjeer sa loxo ba mu fees bu dee amuloo jabet nga def ko jus si litre ndox genn wàll saa yoo lekkee ba ngay xel genn wàll kaas def ko lem naan si kàttanu yàlla lu si baax la boo amee xasum daxaar nga wal ko mu nekk sunguf saa yoo lekk nga tibb kudd bu ndaw ba mu raas def si genn wàll kaas ndox ba tàng yëngal bàyyi bi tam tey nga segg naan si kàttanu yàlla dafay faj ulcère question mujj bi kii nee na napp moo ko sonal muy arthrose moom daal yax yi daal fu mu toll mi ngi karaj yaakaar naa nag yow sa cartilage day bëgg a jeex ndax moom bruit bi boo ko commencé dégg rek xam ne daanaka la des cartilage bareetul mais daañu la tigtal ñaari garab muy reenu siddéem ak reenu sump ak siddéem bu ne ñeenti reen ngay jël mu juróom-ñetti reen nga baxal ko si litre ndox ba mu ñor di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo ñëw ba si kàttanu yàlla dana la jàppale bu baax a baax